dañoo ne ub làmb ja ak fowukaay kooku bokkagul conservatoire nañ xam ne kuréel a ngi nii yoo xam ne nee naa leen kenn ku ne ci ñun war ngaa mën a wax billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati harakaati wa sakanaati maa seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ ko mën a wàtt suñu diggante ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal kuy liggéeyal sëñ Tuubaa nag da ngay dëddu am po da ngay dëddu am po loolu moom man de mën na maa xajoo ci biir Hizbut Tarqiyyah koo xam ne atum yàlla mënu maa jox ñaar téeméer kooku mën nañoo ànd ma def ko ni sama jëmm waaye kuy foo moom mënu maa xajoo moom mënuma ko ndax jublu yàlla mandarga bi mooy da ngay dëddu am po bu dëddu am po xasee am nag lu ci des lépp dañuy womat ndax lislaam ñaari xaaj la bàyyi lu bon ak def lu baax waaye sëriñ bi ci boppam moo wax dama xamul ci maxaalix la wala ci Munawwir waaye dafa wax ne ñaari xaaju diine yooyu bi ci gën a jafe mooy bàyyi lu bon moo tax boo gisee mu ne la axrij min al qalbi minnil yawma jumlata ma lam yakun indaka mahmudan li turshidani ak njub balaa moo am lépp luy ak mbon dañ koy dindi ci xol kon bàyyi lu bon moom buñ ko caaxaane nañ ciy soññante te bañ cee maslaa li tax sëñ aatu wóor na ma ne seexul xaddim dina ko metteel ca àjjana dina ko décorer ca àjjana moom loolu mosu koo maslaa ku yàlla bind bu nit mënee indi 500 millions ne mën naa ko joxe ci biir Hizbut Tarqiyyah te bàyyiwul po da ko naan demal seeti ku yalwaan nga jox ko wala ku jaaxle ci boppam nga jox ko ñun jaaxle wuñu